nuyu ñëpp ziar ñëpp alaaj Wilane nag yàlla dogal na Serigne Habib bu Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour bi ñooy àndal nga nit dan naan dama ko jege ba mu ëpp matuma ko seede am na ñu koy wax de loolu wax ju yàqu la ndax ki dëkk Parcelles nga dëkk Médina amu leen benn alaaka buñ la laajee ci moom boo ko seedee loolu seytaane la ndax xamoo ko dara dëgg la waaye ki nga bokkal benn néeg mbaa seen néeg yi taqaloo mbaa buy def woola buy wax woola buy yëngatu woola buy tukki woola ngeen di tëju ci biir néeg di bokk tànt di séq ay jataay di bokk ay oto kooku loo wax ci moom dëgg la ndax loo wax ci moom loo fekke la tukki yi nag sëriñ bi leen rek moo ko tax a jóg d'abord mooy fu njabootu Cheikhul Hadj Malick nekk ak pas-pasam moom dana la fa fekk dimbali la taxawu la ak sa pas-pas ba ñëpp xam ne fii njabootu Alaaji Malick mi ngi fi barki dem bu ñuy dem Turquie daayira ba fa nekk daayira soppe Cheikhna Ahmed Tijane dañ tudd di la am na canaba am na kër maam Baye Niass am na waa kër maam Cheikh Alhaji Ahmad Baro am na waa kër Sidaañ Malick waaye mu ñëw moom ngir gën leen a dëgëral seen pas-pas te kat bari na fu muy dem foo xam ni mooy dagg billet daggal woykat yi billet bu demee jël hôtelam jëlal jànkat yi hôtelam seen hôtel ba pare hôtel yi muy jël moom yu cher yi muy jël lay jëlal ñi mu àndal tey te koy gunge du leen ber daal du leen ber bu demee bu nu ko joxee enveloppe mu delloo leen ko fekke naa ba tàyyi mu tukki te enveloppe bu Europe bokkul ak enveloppe bu Sénégal yi waaw parce que Sénégal dañ lay mantaal dañuy xool li nga am ci sarax ci taabal ji ñu boole ko tuuti rek jox la nga dem foofu nag enveloppe yu duun moo fa am surtout kilifa yi nu jox ko mun leen def leen ko ci seen keesu daayira loolu fekkee naa ko ba tey ku mel noonu nag demul pour dundee tariqa bi waaye dafa dem pour dundal kër maamam Seydi Hadji Malick waaye dundali itam tariqa bi mu bokk te mooy tariqa Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu ta'ala anhu Wilane ndax daayira yi nekk foofu noonu dafa yem rek ci comme ni nga koy waxee ci organiser sëriñ bi ñëw wala ñoom ci seen biir foofu yëg nga ne ñu ngi organiser pour ku am problème ñu jàppale la ku décédé yàlla na yéex ñu fexe rapatrier nga ñëw Sénégal wala ñoom dañuy yemal rek seen yëpp ci programme ak cérémonie rek déedéet am na ñu ko fay def waaye itam am na ñoo xam ni ñoom itam dañuy def social dañuy taxawu nit ñi yenn saa yi ñu indi ay dajale ay teraanga sax yóbbante ko Tivaouane mooy hôpital boobu sëriñ bi am na fa daayira boo xam ni daan nañ fa yónnee ay teraanga ci ndigalu kilifa yi ñoom itam ña fa nekk danoon leen taxaw parce que sénégalais yi nekk Europe ñoom itam dañuy faral di def yooyu waxuma sax daayira yi mais dafa am association ci biir daayira yi yoo xam ni association des sénégalais lañ leen di tuddee ko defee ku fa feebar ñoo lay jël en charge ku fa dara dal itam ñoo lay taxaw ku fa génn àdduna ñooy fexe dajale li nu am ak li ñu leen di dimbalee yóbbu indi la Sénégal daayira yi dañuy faral di def lool daayira yi itam dañuy nekk benn ci seen biir ndax foofu boo fa demee doo xàmmee kan mooy murit ak kan mooy tijaan ak kan mooy xaadir ñoom ñëpp dañuy bokk dajaloo di yëkkateendoo di tegandoo xaj bi naan waaw mu mel na leen li ci des mooy sa wàllu bopp dafa mel ni su ma lay gis ngay wëy ci diaspora bi dama naan saam bi ma gis muy wëy nii dëgg la saam bi la waaye dafa mel ni am loolu manqué nag parce que ñi ma gis ñi lay dar Sénégal dafa mel ni soo mënoon ànd ak ñoom dem bitim réew defe naa ne yëf yi doon na gën a neex waaw doon na gën a neex te kilifa itam ñu ngi ci loolu waaw kilifa itam ñu ngi ci loolu xam nga boo demee ci jataayu bitim réew am fa Ousseynou jàmbaar la tabarakallahu te itam nit man wóolu naa ko te itam yàlla dimbali na ko ci wàllu xam-xam boo doon juum tey te ànd nag loolu lay jëriñ gis nga ànd nit du ki nga bëgg a àndal rek ngay àndal mais ki nga war a àndal ngay àndal est-ce que yàlla dogal na tey su ma doon woy ba juum ci xasida Ousseynou dina xam Ousseynou Loum dina xam fi ma juumee balaa nit ñi di sentir ni am naa njuumte moom dina am lu mu fa dugal ba ma noppaluwaat ba ma xalaataat ni li ma wax du noonu ba jëliwaat bayit bi teg ko te way wi du yàqu te loolu nag ku dul juum amul te ni ku dul alkamaan lillaahi wax nag yàlla rek a mat waaw waaye itam yitte ji mu jox mbir mi ba xam ni su ma accès kii bu accès fii lii laa ko war a defal loolu mooy affaire bi tey su ma doon woy wasaleen yaa ilaa ci gàttal xiiwaj si yeen abadan réer ma Ousseynou dina fexe def dara
lu tax ma xam lu tax nit ku xamul xanaa ku yàgg ci ay way lool mooy xam ni kii dafay dimbale kii parce que kii dafa juum dina am lu mu def lu mu def ba ma dellu siwaat ba sama xel dellu siwaat mu daal di may taway wi du yàqu te loolu sax moo am ci biir julli te loolu xam nga moo am ci biir julli parce que da ngay wuutal julli boo demee ba juum ba jamat da ngay wuutal suppléant yi topp ci imam ñoo war a redresser julli bi waaw ñoo la war a dimbali est-ce que moom itam noonu la may def xam nga ko kon boo àndeek moom ci réew mu mel noonu dana gën a neex ñi muy neexee waaye terewul nag ñi ma doon àndal ña may àndal foofu itam jàmbaar lañu jëggaaniwu ma leen parce que ñoom ñëpp fii lañ nekkoon ñu bokk lu ñu seqoon di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñii suñuy rakk lañ am na ci ñoo xam ne ci seen mbaax suñu yëgee ni maa ngi ñëw Europe fu ma jëm programme ñooy daggal seen bopp billet ñu fekk la foofu fekk ma fa fayal seen bopp hôtel ba pare yëkkati seen alal jox ma ndeysaan est-ce que mu mel na loolu rafet na jamono mu ngi dox nag waaye loolu daf ci am solo parce que ñi féete ci weneen wàll wi dëgg la sax ñun defuñu leen royuwaay waaye ñoom itam gis nañ ne bu ñuy dem dinañ yóbbu seen orchestre ñu nekk ba yóbbu ay feccikat donc nag defuñu leen référence waaye gënuñu ñu yey ci milieu bi gënuñu ñu yey ci àdduna bi ndax njabootu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu baax ak luy avancement rek ci ñoom la gën a jekk kon kàddu bi kilifa yi laa koy adressé nañuy fexe toujours bu ñuy wokku mel ni Sam ak dayo bi ko yàlla jox ñuy fexe muy ànd ak ñu bare ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk foofu ci Europe ak li ko wër nañuy gën a bàyyi xel ci loolu